Assalamu alaikum. Internet yu Sen Media TV yi ñoy leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimé bu baaxa baax gaay ñi ngi leen di ziar ci aljuma bi di leen wax juma mubarak di sax ci yeen ñaan di leen ñaanal tamit yalla may leen yendo ak jammu gu and ak xewal ak wergu yaram bo xamanten ci bu sawan bawan la nonu gaay xel li da fay dem ci ndaw yi nga xamanten ci dugon nañu ci gaalu fast boy gi mu nek gaay lo xamanten ci tragédie bu doy war la lo pay 60 personnes ñak ci sen bakan vraiment gaay lu metti la sen ay fami ñi ngi leen di massaw di leen jaalé ñi nga xamanten ci genn nañu aduna ñi ngi leen di ñaanal yalla yeureum leen xaaral leen sa aljana yi nga xamanten ci mo gëna kowé mi ngi nonu gaay jeunesse bo xamanten ci dafa tumuranké à chaque fois xélam di dem ci gaal gi té buñ ci démé yeen say day jur ay jé yo xamanten ci yu doy war la wala dafa metti li nga xamanten ci mom la jeunesse bi di dundu ba tax ñuy jël gaal gi tamit gaay yi situation yu melni am ci sen wajuri am ay jafé jafé am ay problème surtout sen yaay yi nga xamanten ci dañ leen fi bayyi ñu dess ak nakar vraiment lu metté metté metti la ñi ngi ñaan yalla na fi yam wa ñi ngi ñaan yalla na fi yam ay tragédie yu melni melna ay gaal guy suux ak yu démé nonu wala gaay gannaaw lolu dañuy ñew ci li nga xamanten ci nouvelle bu neex la bu nek Habib Diarra bi nga xam mi ngi fofu ci Strasbourg nek jeune joueur bo xamanten ci franco sénégalais la mais actuellement ñuy gis talent bo xamanten ci bu reuy la ci mom ñu ngi koy ñaanal yalla sam ko wala ba mu yegg fi nga xamanten ci fofu lañ koy xaar ci football gaay Habib Diarra bobu nak trail football légui légui ci suba ci daf ñi xamal ni warna bok hein wala devrait être dans le groupe warna bok ci groupe bi nga xamanten ci Alucine daf leen di convoquer pour son regroupement bi nga xamanten ci ci lañ jëm moy ci wéru septembre bi parce que xam ngeen gaay mois de septembre gaay de sénégal yi am nañu ñaari jogante benn bi 9 septembre contre Rwanda benen bu 12 septembre fi ci stade Ablaye Wad contre Algérie mu nek match amical ñu ni nak Habib Diarra nga xamanteni si jeune joueur la nek fof ci Strasbourg mom warna meuna bok ci liste bi wala devrait être dans le groupe moy manam Aloïse se ndort nan ni dina ko convoquer information bobu nak gaay Babacar Ndaw Fay mom moko fessel donc gaay mi ngi non mu nek nouvelle bo xamanteni si bu neex la Habib Diarra bu ñewé dina don lo xamanteni si renfort lay don parce que don te bari nan ay jeune joueur mais Habib Diarra gaay ci jeune joueur yi nga xamanteni si ñoo gëna talentueux ci la bok ce n'est pas pour rien ay club yu mag bëgg ko hein wala ay club yu mag actuellement ñom ñoko bëgg mom jeune joueur bi nga xamanteni si franco sénégalais la buñ ci télé jot rek gaay dina nek lo xamanteni si lu baaxa baaxa baax lay don pour équipe nationale bu Sénégal bu de nak gaay ñancho bi mo Cristiano Ronaldo ak Al Nassr tay dañuy jouer sen deuxième journée ci Saudi Pro League bi muy championnat bu Arabie Saoudite bi 18h la match bi di don na wala 18h contre Al Taoun lay don wala Al Nassr contre Al Taoun 18h ñancho bi muy Sadio Mané ñu ngi koy ñaanal ndam ñu ngi koy ñaanal lu style mu def match bo xamanteni ci bu reuy la bu dé gaay fofu tamit ci Ligue 1 ba fofu ci France ci Ligue 1 ba amna match choc bo xamanteni ci tay da fay am mu wara dox gaay ci digënté ay sénégalais muy FC Metz xam nga ni ñom Lamine Camara ak ñom Sen fofu lañu nekk contre Olympique de Marseille bu Iliman Diaye ak bu Ismaïla Sarr wala gaay choc entre ay sénégalais lay doon match bobu 19h lay doon fofu ci Ligue 1 bu France ba mu nekk aussi tamit deuxième journée mi ngi nonu gaay bal ba tak na ñi xamanteni ci ñoy Chelsea mujju na no jot ci Romeo Lavia bi nga xamanteni ci 60 tonnes la nekkon Chelsea nak gaay mi ngi ko jëndé ci lu toll ci 58 millions de livres sterling wala mom la ko jëndé ci clubam nga xamanteni ci mom modi 60 tonnes mom nak Romeo Lavia néna ku contane la ci li nga xamanteni ci mom la rejoindre Chelsea wala ñoo bok ci sen projet bi nga xamanteni ci projet bu am solo la néna Chelsea club la bo xamanteni ci bu super la bo xam dafa am histoire bo xamanteni ci bu reuy la néna mom Romeo Lavia fim toll ni dafa yakamti tanki day xassan pour mu commencer ak ay coéquipiers yu bess mom nak fof ci Chelsea mom Romeo Lavia numéro 45 bi mom la fay bot wala mi ngi nonu gaay Nicolas Jackson mo Chelsea am nañu gan gu bess Romeo Lavia la muy mille terrain bu baye ko ca 60 ton bu dé gaay Théo Walcott mom Walcott mom gaay dafa bayyi football wala jël na retraite am ci football à l'âge de 34 ans mom nak ci 34 ans yoyu joué na ci lu tollok 614 matchs dougal ci 140 buts def ci 103 passes décisives jël ci 5 trophées mi ngi nonu gaay Walcott dem na bayyi na football bu dé gaay Bayern bu Buna Sarr xam nga ni ñom dañ doon wër portier fan yi nga xam ci lañu genn yépp ñom bëggoon nañu Kepa ba Kepa na ron fa dem mais Real Madrid dafa ñew rek Kepa daal leen fay bayyi
dem ca Real de Madrid gannaaw gi nak ñu tourner ci mbiru Yassine Bounou bayi len fa dem ci pétrole ba ci Arabie Saoudite ñom nak Bayern ni ñi ngi doon waxtaan ak David De Gea mais finalement gaay ñom Bayern am nañu benen portier bo xamanteni ci ca Israël la joggé mu nek Daniel Pérez mom nak mi ngi joggé ci club bi nga xamanteni ci ca Israël la nek muy Maccabi Tel Aviv Bayern mi ngi ko fa jëndé ci lu toll ci 6 ba 7 millions d'euros mom la ko jëndé mom nak Pérez Daniel contrat bu ñent at la khatim ak club bavarois bi voilà mom la signé ak Bayern mom nak actuellement mom mo fa nek ak il reste voilà nenañu dañuy concurrencer ñom ñaar seen biir pour kenn ci ñom ñaar mëna nek gardien numéro 1 en attendant Manuel Neuer nga xamanteni ci moy seen portier titulaire bi nga xam mom dafa blessé voilà di mëna wër ba mëna delsu wat ci terrain yi mi ngi nonu gaay Bayern am nañu portier bu bes Perez la joggé fofu ci Israël bude club anglais bi nga xamanteni moy West Ham United nak gaay xam nga ni ñom dañu bëgg Jorou Ajax Amsterdam bi nga xamanteni moy Mohamed Kudus tam nek international ghanéen West Ham nak gaay gannaaw ban tambali won waxtaan ba ak Ajax waxtaan bi gaay dafa xawon tagatembe mais programmé wat nañu wala fasat nañ yenen bis yo xamanteni dinañ ci dajé pour mëna yégali di waxtaan lu jëm ci walu Mohamed Kudus bude nak gaay Mohamed Kudus mom digantem ak West Ham United jégué nañu accord hein wala jégué nañu accord ci terme personnel yi boudé West Ham momit da fay continuer di waxtan ak Ajax mu daat koy wayofal lañu jëg bi ñom West Ham loolu lañ bëgg pour ñu mëna jënd joueur international ghanéen bi nga xamanteni ci mom modi Mohamed Kudus boudé ancien international français bi nga xamanteni ci moy Thierry Henry nak gaay fan yé ma leen doon wax ni leen wa France muy Fédération Française de Football dañ ko proposer pour mu nek entraîneur sen équipe espoir bi lol nak gaay melna ne leg mu antu parce que Thierry Henry nenañu nanguna wala nanguna fim tolni mi ngi xalaata signer contrat bi mom nak Thierry Henry wala bu fekke moy don sélectionneur bu équipe nationale espoir bu France bi Jeux Olympiques 2024 yi nga xamanteni ci ci Paris lay xewé daf koy fekk ci banwo équipe nationale bu France bi bu fekke lepp mi ngi jaar yoon budé gaay Arsenal sen défenseur bi nga xamanteni ci moy Nuno Tavares nak gaay Nottingham Forest bu Cheikh Kouyaté ak Moussa Ndiakhate daf ko bëgg ñi xam ñoy Mirror Sport nak gaay nenañ transfert bobu bu dé dina ant bo moytul ñeek bi nga xamanteni ci mom la Nottingham du jëndé Nuno Tavares dina toll ci 30 millions de livres sterling mi ngi non gaay Nottingham dañu bëgg Nuno Tavares bi nga xamanteni ci Arsenal la nek bu dé champion d'Italie nga xamanteni ci ñoy wa Napoli nak gaay xam nga ni ñom dañu bëgg joueur espagnol bu Celta Vigo bi nga xam moy Gabriel Veiga actuellement nenañu waxtaan bi sori na trop ba danaka accord amna ñom Napoli actuellement ñi ngi préparer document yi nga xam mom mo wara dox seen digënté ak Celta Vigo som bi nga xamanteni ci nak mom la Napoli di wara jëndé Gabriel Veiga toll na ci 36 millions d'euros nenañ som bobu gaay Napoli nangu nako Napoli d'accord na actuellement ñi ngi ci walum bind papier yi budé nak gaay digënté Gabriel Veiga ak Napoli wala gaay accord amna ci bu yagg wala gannaaw document yi nak du yagg mom Gabriel Veiga mën na def visite médicalam gannaaw yu mu signé da di dem renforcer club italien bobu nga xamanteni ci mom modi Napoli budé joueur Atletico de Madrid bi nga xamanteni ci moy João Félix xam ngeen mom benn bëgg bëgg la am moy dem ci FC Barcelone nenañ gaay négociation yi muy waxtaan bi digënté Atletico de Madrid ak FC Barcelone mi ngi sori té bo len moytuwul Barça abulu koy mujjé def en wala contrat de prêt mom João Félix bo len moytuwul mom lay ñëwé fofu ci FC Barcelone ñu jéxalé ko ak Milan AC bi nga xamanteni ci ñom dañu bëgg signé joueur bi nga xam moy Marco Pellegrino wala mom nak joueur international argentin la mi ngi ci club bi nga xamanteni ci moy Platense ñi xam ñoy Milan dañ ko bëgg signé mom défenseur bi actuellement nak gaay waxtaan bi ci digënté ñaari club yi sori na budé mom joueur bi nga xamanteni ci moy Pellegrino mom paré na pour rejoindre Milan AC parce que digënté mak Milan am nañu accord total ci walu condition personnel Milan nak gaay ñom ba légui ñi ngi wëy di waxtaan ak club bi nga xamanteni ci moy Platense té gaay nénañu Milan jot ci Pellegrino mën na nek lo xamanteni ci lu yomb lay doon moy manam du jafé mi ngi nonu gaay sen media tv le woy len di abonner di aimer bu len nexew tamit ngén di partager